yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. dama la bëgg a wax benn affaire mooy ci rapport bi lii am ngay wax nga léegi waxi waa APR ñëpp ci kaso bi lañ jëm kuñ jàpp ak kuñ jàpp. loolu la Ousmane Sonko wax. dootuma leen layal te mënuma leen layal te duma leen layal ñoom ñooy layal seen bopp. donc kon nga doon layal. attends non layaluma kenn. mais yow dafay dugal sa bopp. non dama ni. est-ce que du waxin la rek façon de parler de. man du ma layal kenn moomu kenn jënduma lépp lu may wax dama koy wax ak sama conscience. sama foofu laay waxee mais dama gis situation bi li am ni ci actuellement ci terrain bi mooy la. mooy am nañu fi nekk pour gérer leen seen ay problème. qui suis-je pour def loolu. yow la ñu toog yow la ñu tuumaal yow yaa yoroon les affaires de la cité yow actuellement lañu épinglé pourquoi doo génn wax ci place publique bi nañu bàyyi gis nga dem toujours siège APR def benn rencontre collective wax la ñuy wax dem c'est dossier par dossier personne par personne kenn ku ci nekk ci ñoom tu as intérêt pour que nga génn wax ak les Sénégalais su fekkee ni seen gestion yow wóor na li c'est limpide lii au Sénégalais lii ak lii laa fekk nii ak lii laa ko defee lii moom mooy li xew. loolu du yow yaa te loolu dafa mais li muy wax aussi day évoluer gis nga yëf buy évoluer bul taxaw benn place ngi évoluer ànd ak moom seet lan moom moo xew ci diggante bi lan moom moo tax léegi fi mu toll nii affaire yi commencé am beneen tournure bu ngeen ko nangoo looloo am bu ngeen ko bañee looloo am et que ba keroog muy jeex justice day def liggéeyam. ñi nga xam dañoo sàcc mais d'accord Modou Fall ñi nga xam dañ leen tuumaan ñu ne dañoo détourner alalu askan bi il faut que ñu répondre de ces actes. kan moo bañ loolu ci plateau bi. kon kay dafa war a yomb. mais loolu kenn bañu ko. dafa war a yomb. ñun ñëpp d'accord lañ si. salaam sama gars yi l'heure est grave nous sommes en danger njëkkate alalu askan bi lañ doon séddoo guddi ñu tëj ñu. bëccëg ñu tëj ñu amatuñu xëy dematuñu liggéey ñu ñàkk ñu mel ni ñun mënatoo dem fenn pour lijjanti jox sa njaboot yi nañu amel ak bilaay suñu ak boobu duñ leen ko baal man maa ngi toog di jaay foire dama fekk ma toog di jaay ñu ramasse ma yóbbu sama table yóbbu sama parasol loolu duma leen ko baal sonal ngeen sénégalais yi Covid 19 corona njëkkete yi corona ñun gëm nañ ne am na mais li ngeen ci rax moo doy waar mooy alalu askan bi ngeen jël ne ko dareex yow Pape Malick Ndour yow mi nekkoon ministre de la jeunesse yow Pape Malick Ndour yow yaa toog TFM dem leen taper internet vidéo Pape Malick Ndour yi bi mu waxee Covid yow yaa toog TFM nga ne jox nañ la 500 millions yow 500 millions yi bu yeboo ngeen ñëw justifié wu de njëkkee leen ko ci internet bi nag balaa justice di leen woo ngeen ñëw justifié wu wax ñu 500 millions yi foo leen ko dugal 500 millions yoonu yan jeune ngeen koy jox man de amuma man de kenn joxuma ci man de nee naa leen saako ceeb bu 25 kilos ak benn paquetu suukar ak benn paquetu Delia ak benn Nescafé moom lañ ci lekk te boobu sax ba ko sam papa doon jël ndeysaan na ko yàlla yërëm taxawee ko àjjana ñun ñëpp dañu bañoon mu jël ko nekkoon nañu dundee suuf mbaa ñu dundee ndox mais lii lum ñu matal lekk ko benn fan toog di xiif yéen dañ doon xëy ren ngeen jaay Sénégal Macron dañ doon xëy ren Macron ñoo gouverne ñu mais alhamdulilah rabbil alamin ñi ngi sant yàlla du jull ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba fi yàlla tegee ku mel ni président Ousmane Sonko am jom am fit bëgg Sénégal jël léppam nag teg ko ngir Sénégal kon alhamdulilah rabbil alamin ba ñu amee son excellence Bassirou Diomaye Faye muy nekk suñu président Ousmane Sonko doxalal